xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy ñëw daal leen di tënkal li nga xam ne moo am démb ci sortie président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal def ak réaction yoo xam ne ay kilifa yu bokk ci parti bii di Pastef daan nañ koy def moom day démb ci kàddu yi mu yëkkati mu wax ci situation économie réew mi bokk na ci mu xam ne nag daal réew maa ngi dox ndax retard moom amul ci benn salaire ci loolu yi moom président Diomaye nag mu daal di àddu sax ci fonds politique yi daan ne bu ñu leen waxoon def fi ñu koy def yëpp nit ñi dinañ ci am beneen gis-gis ci loolu yi mu daal di xam le ni ñu ngi ciy jàppale ay nit yu feebar waaye ñu ngi ciy jàppale sax suñu ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ak yeneen yu mu wax ni kon ñu ngi koy def ci fonds politique yi ci loolu yi mu daal di xam le ba tey ci situation économique bi mu ne ñun ak FMI day amul rupture suñu diggante ndax ñoo ngi waxtaan ba léegi waaye nag programme ci boppam lañ amagul te jàpp nañ ni balaa yàgg dara fekk ay weer programme dina am pouvoir d'achat bi nag mi xam ne ni def nañ ay renégociation sur les taxes pour que mbir yi oyof si sénégalais yi loolu yi la Diomaye daal di xam le ci loolu sax mu xam ne nag daal ngir pouvoir d'achat am moom faaw nit ñi ci boppam amum xëy mu ne loolu yi nag ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax président Diomaye ba tey muy xam ne nag daal ci renégociation des contrats yi mu ni renégocier ay contrat nag daal loo xam ni la yoon ci boppam moom moo ko daal di waajal moo tax mu ni loolu yi mu amul dara du ci anormal ba tey mu wax ci wàllum transparence mu jàpp ne kon jamono ji kon marché secret défense nag moom dinañ jaar ci ab commission décret déjà signé avril passé par moom ci boppam président Diomaye muy xam ne nag daal li ñu fi ñàkk si ay bakkan diggante 2011 2012 2021 ba 2024 li ko waral yëpp ay question électorale la loolu yi la Diomaye daal di xamle waaye ba tey mu wax ci question inéligibilité bu Ousmane Sonko mu ni boobu ñuy wax day mu ni mësul nekk problème si man ndax kooku ñuy wax voté waat loolu yi la Diomaye daal di xamle moom nag projet de loi bi nga xam ne day modifier article L29 L30 mu ni jàppul woon ni nag urgence la ngir ñu yóbbu ko assemblée nationale ba tey mu wax ci relation yu am ak Ousmane Sonko mu ni ñoom ñaar ñi am na ñetti façon relation yoo xam ni daan nañ koy am waaye risque bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci wàllum crise institutionnelle mu ni loolu mënul am de ndax premier ministre moom décret moo ko fal man maa ko fal par décret te mën naa kaa folli par décret mun nag daal tant que le PM est là parce que j'ai toujours confiance en lui maanaam kon bu dee premier ministre mi ngi fi ba tey rek ndax man maa ko wóolu ci boppam mu ni nag bu demoon ba wóolatuma ko dama koy changer rek indi fi moroomam mu ni nag même la devise de Pastef don le choix pour la patrie yàlla man la dogal maa ko créé président Diomaye nee na maanaam kon devise Pastef bi nga xam ne dañuy wax don le choix pour la patrie mu ni man ci boppam maa ko créé mouvement yi nekk Pastef yëpp nag nee na benn rek la si créé wul te bañ koy créé daa fekk moom mu nekk biir kaso mu ni nag Pastef yoon bi mu jël su ko wàccul day dina yàqu loolu la Diomaye daal di xamle moom président Diomaye ba tey nag daal bi ko Moussa Diop laajee ni ko ñi lay wax di la attaqué ñu bari dañuy dem kaso ba njàkk seen nombal tànk mu daal koy xamal nag daal ni ko man maay président bi nga xam ni man lañ ëpp lu ñu attaqué ci réew mi te loolu day du ma ci wax dara ni ko nag li ñu may wax en tant que président moom Sénégal yëpp la choqué waaye nag li ci gën a doy waar sax mooy lu ci ëpp seen télé boobee lay amee ci loolu yi mu daal di wax nag ci secrétaire général bu ni candidature Macky Sall nag daal muy xam ne ni ay président ci boobu day homologue am ñoom ñoo ko daal di xamle waaye ci réaction yi ci la ñuy ñëw laataa ñuy continuer ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké day li mu xamle mooy dafa bind ab publication ci page Facebook am mu ne ku am leneen jëlal ñun moom yoonu dëgg wi si la ñuy jaar fukk yóbbuwuñu muy xam ne nag daal duñ fenn duñ gaaruwaale duñ war suñu waxi démb mooy suñu waxi tay loolu laa di xamle ba tey beneen intervention boo xam ne daan nay amaat wala beneen réaction ginnaaw sorti président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di bu Thierno Bocoum day daan nay xam ne nag daal intervention président de la république ab gu inachevé lay wane ci sujet essentiel yi mun nag daal vous êtes resté évasif fu révision derrière mun nag daal da ngay laaxatu ci ginnaaw ay kàddu naan ñoo ngi liggéey rek nee na loolu yi dafa mujjee nekk sax loo xam ne lu commode la pour tenir lieu d'engagement mun nag daal plus frappant encore vous êtes montré bien plus prolixe sur votre apport à votre parti que sur votre contribution au pays mun nag ak déséquilibre la gis boo xam ne daal du lu anodin mu ni nag daal le nous que vous utilisez vous parlez de la nation semble diluer votre responsabilité tandis que le jeu que vous revendiquez pour votre parti traduit une appropriation assumée comme si face aux militants il fallait convaincre et se justifier mais face au peuple il suffisait de s'abriter derrière une responsabilité collective loolu yi la Thierno Bocoum daal di xamle daa demal kon ab réaction bu gudd boo xam ne daan na koy publier ci page Facebook am ki nga xam ni moo di Omar aussi Sow moom nee na Diomaye dafay jouer ab double jeu bu fulu lool calculateur mu ni amul benn clarté ci li nga xam ne moom la wax waaye itam amul courage mu ni assumé wul dara neen nag daal moom mii dafa laxtu rek ci ay
manœuvres dilatoires mu ni pas de carrure pas de vision pas de colonne vertébrale pour diriger un pays mu ni le Sénégal mérite mieux que l'ambiguïté et l'improvisation pendant qu'il hésite le pays recule au final il y a qu'un seul perdant le Sénégal loolu la Omar aussi soo moom daal di xamle ba tey ci loolu yi day ñu daal ñëwaat ci beneen réaction di Abass Fall di maire bu Dakar daan nay publier Ousmane Sonko daan ni 7 hommes incarnent le projet si c'est la personnification alors le projet s'appelle Ousmane Sonko mun nag daal li res moom histoire bi dinañ ko nettali ñi nga xam ne dund nañ ko fii ak fukki at wala sax fukki at ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo àndoon taxawal parti bi di Pastef mu ni benn question rek lañ war a poser mooy bii quand il était en prison pendant 11 mois qu'avons-nous fait pour qui étions d'or pour qu'il soit président wasalaam mu ni nag daal qu'avons-nous faire nous qui étions d'or maanaam ñun ñi nga xam ñoo nekkoon ci biti 11 mois yi ñu def kaso nan lañ def pour mu nekk li nga xam ni moo di candidat Waly Diouf Bodiang moom mii nëbbul ay kàddoom moom mii nag daan nay xam ne ni bu fekkee ñenn ci cadre Pastef sax ñi ngi invité sujet boobee peut-être par peur du retour des bâtons par le décret Waly Diouf Bodiang moom nëbbul li nga xam ni moom la daal di gëm dans un portrait qui lui est consacré NDLR paru hier avant l'entretien du président Faye avec les médias sénégalais, directeur des ports autonomes de Dakar n'a pas mâché ses mots contre le président de la République. La principale raison de son désapprobation figure dans la session de la coalition gagnante présidentielle muy Diomaye président loolu day Waly Diouf Bodiang daan na ci addu daal di wax ci boobu leen mbir muy xam leen nag daal Diomaye président les manœuvres des chefs de l'État depuis son élection ont poussé Waly Diouf Bodiang à qualifier la structure présidentielle de la contradiction politique inattendue avec le Pastef avoir un président qui siège dans la coalition parallèle au parti qui l'a fait élire note-t-il ba tey muy wax ni oui si certains fidèles de Pastef s'attendent à ce que Diomaye faille mettre à terre sa coalition pour rédiger l'essentiel du pouvoir faire la maison mère il n'en a pas été ainsi au contraire le président a solidifié les structures qui l'a conduit au palais avec notamment des membres hostiles au leader de Pastef Ousmane Sonko un machine mort-née lancé Waly Diouf Bodiang au jugé de la coalition Diomaye président l'acteur sénégalais bii di Amadou Biya Sow ñu gën koo xam ci Arona Benga daan nay am ab grâce ginnaaw ba ñu daal di koy bàyyi daan nañ koy bàyyi ba ginnaaw ak liberté provisoire bu mu am ginnaaw ñeenti weer yu mu def ci kaso bi di ngeen abonné active cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.